tukki rew Afrique yu gëna wom la ci atum 2020 seenu bluma nek ni Nigeria mo raw gaddu Afrique du Sud tegu ci Égypte Algérie Maroc Éthiopie Kenya Angola Ghana ak Tanzanie taxaw selu ñëk yi nga xamne def nañ ko ci fukki rew yi juroom ñoo ci lak anglais muy Nigeria Afrique du Sud Kenya Ghana ak Tanzanie ñett ñoo ci lak arab muy Égypte Algérie ak Maroc ben rew ci lak portugais muy Angola ben rew am ci lak bopam muy Éthiopie ñaarelu taxaw selu yi nga xamne def nañ ko ci mo ci fukki rew yi ku ci nekk da am xaaliss bopam Nigeria mi ngi jëfëndiko naira Afrique du Sud rand Égypte livre égyptienne Algérie dinar algérien Maroc dirham marocain Éthiopie bir Kenya shilling Kenya Angola kwanza Ghana cedi Tanzanie di jëfëndiko shilling tanzanien ñettelu taxaw selu yi nga xamne def nañ ko ci fukki rew yi amul kenn ku ci lak français amul kenn itam ku ci jëfëndiko CFA suñu bolé mbolé sen ci taxaw selu yi dañuy samp aw lak ngir xam ndax rew mëna suqaliku ci lak jambour ndax rew mëna suqaliku ci xaaliss jambour ndax ap rew mëna suqaliku ci bu fekke ñiko jité jité luñu dëgg dogu ak pass pass